Bibi Thiam mi dafa poser question nee na jëkkër bu la envoyé SMS WhatsApp ne la boo toogee ci sëy bi yaa fa bàyyi sa bopp nga toog 1 an nekkul ak yow lu ci àtte l'islam. fase na la. dañuy laaj l'islam. amul waa ji la ñuy laaj. xaaral waa ji la ñuy laaj. waa ji la ñuy laaj njaga l'islam ay wax. déedéet l'islam ay wax. l'islam mi waroon waay l'islam nee na l'islam dafa ni boo nee ndaw si yaa fi bàyyi sa bopp. boo nee ndaw si yaa fi waa ji la ñuy woo laaj ko ni ko lan nga ci jublu. waaye bu la yónnee SMS xaalis nga gëm ko. déggoo ma de bu la yónnee SMS ay wax war nga koo mën a gëm. waaw déggoo xaaral man boo nee ndaw si yaa fi bàyyi sa bopp charia nee na waa ji la ñuy woo laaj ko ni ko loo ci jublu bu ne yaa fi bàyyi sa bopp bu ne damaa mer waaye jëloo moo ko ne intention fase l'islam ni ko kon sa jabara ngoog déggoo ma de ko yónnee ma laaj maanaam ku la yónnee SMS nee la demal ci bitig ba nga jël fa dawlin nga gëm ko dem ca bitig ba jël fa dawlin te gëm ko boo jotee SMS o fase gëm ko waaw fase nga wax njaga bokkul de yow ba tey kon yow réeroowuñ ba nañu man message ku message sa jabar ni ko fase naa la message bi wér na ni fase nga ko parce que yaa ko bind bokkulewul ak demal seen kër d'accord naa boo nee demal seen kër l'islam dalay woo yow ni la lan nga ci jublu bokkul ak xala boo bindoon message sa jabar ni ko boo gisee góoroo yéeyal ça veut dire que fase nga ko wala comprendre léegi nag l'islam bi muy laaj mooy billantu mooy demal seen kër boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp waaw l'islam danaan la ban nga ci jublu ñu dellu ginnaaw tuuti